أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه سوي الديوان وتمكين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk jëli di dellu siwaat nañ ci seen tafsirul quran bi nga xam ne moom la ñu baaxu ànd ak yéen ci diiru weeru koor bi mu mel ne suñu bind ba ñu mujjoon nafar ak yéen àndoon nañ ak yéen ba ci mujjantalu saaru yaasin kon tey ñi ngi war a tàmbale suñu bindu tey ci boppu saaru suratu saafaati di saar boo xam ne mi ngi wàccee makkatul mukarrama di saar woo xam ne ay aayam mi ngi toll ci 182 ñoo ngi jégglu téeméeri aaya ak juróom-ñett fukk ak ñaar di saar woo xam ne borom bi mi ngi ko tàmbalee ci ngiñ loo xam ne day dëggal moom yàlla nekk gi mu nekk buur ñeel doomu aadama yi di buur bi nga xam ne moom asamaan ak suuf ak lépp lu ci nekk di borom fenkuwaay yi doon koo xam ne jàngale na ci saar wi wàllu dekki jàngale na ci it dekki bu amee taxaw fay jëf ñi doon jëf waaye it jàngale na ci ginnaaw bu fayee jëf ba noppi tabbal ñi doon jëf jëf ju baax aljana waaye fay ñi doon jëf ab safaan tabbal leen sawara saar wi nett na leen ci tudd na ci yonante bu ñuy wax Nuux alayhi salaam laal dara ci mbiram jàll wax ci maam Ibrahima alayhi salaam mi nga xam ne sët la ci Nuux alayhi salaam waaye wax ba ca xew-xew ba amoon ci wàllu tabaski ak doomam ja Isxaaqa waaye tudd na ci yonente yàlla Muusa alayhi salaam nga xade moom day faral a répété wu lu baree bari ci alquran ci ay saaram tudd na ci lenn ci yonente yàlla Luut alayhi salaam ba ci yonente yàlla Yunusa alayhi salaam saar bi indi na ko kon daal saar la boo xam ne gàtt na waaye tënk na lu xaw a baree bari incha allahu rabbi bismillahi rrahmani rrahim wasaafaati borom bi day dafay giñ ci ay sàppe yan sàppe ñu ne mooy sàppe yi malaayika ya nga xam ne dañuy sàppe di sabbal seen boroom subhanahu wa taala ñu ne kay boroom bi giñ na sax ci sàppe yi nga xam ne julli ñi dañ ko sàppe taxaw ngir samp diine yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye sax xataa ba ci ñi nga xam ne way gëm lañ di sàppe ngir jooxe waxtu seen boroom subhanahu wa taala safan ay sàppe yu jub kocc yoo xam ne nëmmuñu ci jëmmi kenn ku dul boroom bi subhanahu wa taala mu ne fa zaajiraati borom bi nee na maa ngi giñ ca way jajj ya nga xam ne dañuy jajji niir ya sajjiran ak jajji ngir mu mën a sotti ndox ñu ne mooy ñi nga xam ne it danañ jajji ñi nga xam ne ay way gëm lañ ñu jublu seen boroom te watandiku ab safaan mu ne fattaaliyaati maa ngi giñ ci way jàng yi nga xam ne dañuy jàng zikran ak jàng ñu ne mooy malaayka yi sàbbaal borom bi ak jullit ñi nga xam ne dañuy jàng alquran lan la yàlla giñ ci ñetti ngiñam yi kon li mu wax lu ko ñor la te mooy dëgg gi lan la mu ne ina ilahakum naka seen buur seenu borom la waahidun benn yàlla képp la subhanahu wa taala kan la mu ne rabbus samawati mooy boroom juróom-ñaari asamaan wal ardi mooy boroom juróom-ñaareelu suuf
wa ma baynahuma ak lépp loo xam ne nekk na ci diggante asamaan ak suuf yàllaa ko moom wa rabbul mashariqi te mooy borom fenkuwaay yi kon kay kooku kenn la moo tax mu ne innaa naka ñun yàlla zëyyana taaral nañ sama asamaan dunya bii aji jege ci àddina bi zinatin ci taar boo xam ne kawaakibin ay bidiw la bu guddi jotee ba nga ne jàkk asamaan gis xool nga gis bidiw yi fees ko dell mu rafet lool borom bi nee na ñun ñoo taarale asamaan noonu ci ay bidiw waaye ànd ak ni nga koy gisee noonu lu am sécurité la moo tax mu ne waifchan nekk lu ñu wattu lu ñu aar min kulli sheytaanin ci bépp sheytaani maari din ba aji génn topp ba nga xam ne laa yasmauna du ñu mën a dégg ñoom shayatin yooyu ilal mala il ala jëm ci malul ala waaye wa yuqdafuuna ñu ñuy sànni lañ min kulli jaanibin jóge ci bépp wàll du hóoran mu nekk ñoo xam ne dañ leen di dàq ba duñ mën a jege wala hum ñel leen xadaabun mbugal waa shibun booy aji taqool ñoom du duñ fa dégg dara ilaa man dare koo xam ne xati fa këf na xat fatan ak këfuk dégg rek su boobaa fa at banxoo toppaale leen di leen dàq shihabun ay jum jaaxibun booy aji lakk seen yaram ba def leen ay bën-bën xam ngeen ne shayatin yi bu njëkkoon dañ daan dem asamaan bu ñu demee dañ daan diglu ay information bu ñu ñëwee nag di ko wax ñenn ci seen buxaaba yi nga xam ne dañ daan liggéey ci wàllu jinne yi gëmug yàlla dañoo defoon mugaarana dañoo lëkkaloo woon su ko defee bu ñëwee ne leen nangam de war naa am ñoo ñu génn na nangam war naa am yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu waree feeñ yàlla nar koo teral dafa sécuriser asamaan benn jinne mënatuta yéeg bay jege ñoom jinne yi ñoo ko nettali way naa kunna naqudu minha maqaahida li shami fa man yastamihi laana yajid lahu shihaban rasada ne ñun day dañ daan toog asamaan li shami pour diglu ay information waaye nag fa man yastamihi laana léegi day ku dem bëgg a diglu yajid lahu shihaban rasada dana fa fekk ay jum yu ñu taal mu di leen dàq bu mënatuñoo diglu ngir daraja yonantu bi alayhi salaatu salaam loolu moo tax sayxul xadim radiallahu anhu bam koy tagg ba ak ca dafa ne ko wa kan qidaadi shuubi tardan li ahli riya bi xan samhi axbaari nabi wa rajahu bi nadami turida fiha bi nujum xani samawati rajim wa farraxan sirran yulim bi hisbihi saawakami sataha xiina wulida xayru nabiyin qad bada salaaha alayhi man hada fuaaduhu bilxikami nuurun asimun qad yara bihi qutuura xaysara man kaana fi ummi alqura makkata xayri lxurumi iwaanu kisran sadaa fiha wa qablu rufiha samkun lahu fartafaha nahwa sama almukarrami xata sarirun kazara li ajli hawlin ixtara min nuuri afdali lwara rabbi alayhi sallimi baada salaatin la tasuul bil ali wa sahbi lhudul wa biya jaddidi sabil bila hidan aw alami mu ne yonent bi alayhi salaatu salaam keroog feeñam ga suñ boroom waajal na ay jum ñu nekk asamaan di dàq ñi doon sikk sàkk ci nubuwaam gi ña fa daan toog di diglu ay information keroog ñoom ñëpp war a joxu bi nadami delluwaat nañ ànd ak réccu ndax borom bi dàq na leen ci ay jum ginnaaw ba mu taaralee asamaan dàq saytaane kuréelam ya ñoom ñëpp keroog ñu suufe leerug yonantu bi alayhi salaam daal di feeñ yàlla yëkkati ko leer ga dem ba nga xam ne ñi nekkoon Makka ak waa Kisra dañ daan séenante ngir leerug alayhi salaatu wasalaam loola nag la alquran di wax ci ayat yi moo tax borom bi subhaanahu wa taala kon ne di wax yonantu bi alayhi salaam ne ko waaw fastaftihim ubbee leen te mooy laaj leen ñoom musrikoona yi ahum ndax ñoom ashadu ñoo gën a tar xalqam bind am man xalaxanaa wala suñu bind inaa naka ñun yàlla xalaxanaa bind nañ leen de min tiinin ci ban laash bin bay aji rem-remi mooy bu taq boo xam ne dafay taqe balli fi nekk xajib te yow de yéemu nga waaye wayes xaruuna ñoom ña ngay reetaan ba wesa zukiro bu ñu tuddee wesa zukiro ndeem tuddeef nañ te mooy jàng gi ñoom laa eskorona bu ñu leen fàttalee laa eskorona duñu fàttali ko bu ñu leen jàngalee aay yi pour fàttali leen li yàlla digle li mu tere fàttali leen yowmal qiyaam fàttali leen dee ak dekki ak fayga ñoom duñu fàttali ko de
way saara aw ndéem gis nañ aayatan ay kawtéef te kawtéef ba gën a mag mooy alquranul karim bu demee ca Seydi Hadji Malick radiallahu taala anhu loolu la waxoon nee na yonent bi andi na ay kiimaan ay kawtéef yu baree bari waaye nee na doyoon na sëkk ci kiimaan bi gën a rëy muy alquranul karim bii nga xam ne ñi fasaa mën a wax ñu lu leer lépp da leen a lottal bokk na ca kiimaan ya rañaan gim ko rañaane yóbbu ko bu demee Seydi Hadji Malick mi ngi wax naan ca xilaas zahaba di wax ne asra bihi llahu tasrifan li miknatihi hatta raa ma raa min ayatil jusumi nee na bokk na ci kiimaan yi kawtiif yi gën a mag rañaan gi ko yàlla rañaanee yóbbu ko ba ca kaw mu dem ak jëmmam ba mu àggee nag mu wan ko fa ay kiimaan ay mbir yoo xam ne moom rek la ko wan ba muy dem dafa dem ak jëmmam Seydi Hadji Malick Sy loolu la wax dem naa ak jëmmam Seexul Xadim loolu la wax dem naa ak jëmmam qad haasa faqra min hiina asra bi jismi jëhra kon loolu leer na moo tax nag mu ne ko yow daal ñoom bu ñu gisee ay kiimaan ay kawtéef yastasxiruuna dañuy reetaan waxaalu dañuy wax naan in haasa diit waa ji ila zihrun lu dul muy ab njabarkat mu biinoon ku bér rek waaw kii day njabar yam gi sax leer na ñu wax naan ay isa mit naa ndax ñun bu ñu dee waku naa ba ñu nekkee turaman di suuf waxisa man ak yax a inna la mabxuusuuna ndax danañ ñu dekkal ah kay awa abaaw naa ñun ak suñu bàyya lawwaluuna ya ñu jiitu woon dañ daa wax naan ñoom bu ñu dee ak seen bàyyi leen jiitu woon ak seen maam ya ginnaaw bu ñu demee ba nekkoon suuf nekk ay yax nga xam ne boo sulli woon seen bàmmeel ay yax yu fonox nga fay gis ñu ne waaw ndax dina am kenn ku ñuy dekkal borom bi ne xul waxal yow Muhammad ne naxam waaw wa antum yéen ñëpp daaxiruuna way alku ngeen fe namaa xii naka loolu sajratun ak sajj la maanaam ak jajji te mooy ak waar aku forcé aku wëlbati seen xel jëme leen ci yàlla waaxidatun bay aji kenn fay saahum waaye ñoom yong daroona dañ leen di néggandiku rek waxaalu danañ wax naan yaa wale na aka neexoon haasa lii yow mu din ci bisu fay bi haasa tey kon di yowmal qiyaam yowmal fasli mooy bis bi tàqale yéefër ak jullit mooy bis bi tàqale fen ak dëgg alasi bi nga xam ne kuntum nekkoon ngeen bii ci moom tukasibuuna daan ko weddi bu ko defee borom bi subhaanahu wa taala wax nañ uxsuru pang leen alasi na ñi nga xam ne zalamoo tooñ nañ wa azwaajuhum ak seen soxna ya nga xam ne dañ leen a xiirtaloon ci jaamu la ñuy jaamu te mooy jaamu lu bokkut ak borom bi subhaanahu wa taala moo tax mu ne wamaakaanu ak la nga xam ne nekkoon nañ yax bu doon di ko jaamu min duunillaahi te bokkut ak yàlla su ko defee ñu ne fahduhum na ngeen leen gindi te mooy ngeen wan leen teg leen ila siraati jahimi jëme leen ci yoonu sawara ndax foofu mooy seen jubluwaay ba ñu demee bay bëgg a dugg su ko defee waqifuhum taxaweef leen dañ leen di taxawal ñoom ñëpp innahum naka ñoom mas'uluuna ñu ñuy xisaab lañ duñ leen dugal rek bàyyi noonu waaye dañ leen xisaab leen te booba maa lakum du leen ñeel laa tanaazaruuna jenn aji dimbu leen bali fi ne xam ñoom al yawma tey mustaslimuuna waaye jëbbalu lañ su ko defee nag danañ jël seen jëmm jébbal ko yàlla waaye wala danañ jël seen jëmm di ko jébbalante seen biir danañ taxaw foofa xuloo am na xam ngeen ne li yàlla nettali xuloo ci diggante ki toppe ak ki mu topp ci alquran ji bari nañ yow mi topp te ki nga topp toppi woo ko diine xam nga topp gi nga ko topp da nga ko topp ci waxi àddina yu muy wax wala melokaanu àdduna waaye topp woo ko benn yoon ngir mu wan la diine topp ko benn yoon ngir mu teg la ci yoon wi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaam indi mbaa mu teg la ci yoon wi nga xam ne moom la mag ñu baax ñi indi te yoon woowu mooy yoon yonent alayhi salaam waaye da nga koo topp rek ngir loo liggéey jox ko te fekk wanu la yàlla wanu la yonent bi fóotalut sa xol waxuloo dara ci xeeti lislaam loolu rek di la wax loo xam ne wax ja daal yow est-ce que rek nga ca mën a kii waaye mënu caa gis dara lu dolli ko sa pas-pas loola bu ëllëgi ab xuloo la moom la borom bi di wax fii moo tax mu ne wa aqbala dana jublu baaduhum ñenn ala baadin ca ñenn ña su ko defee yatazaaluuna ña ngay laajante xaaloo ñu wax ne innakum naka yéen kuntum nekkoon ngeen tuuna naa di ñu dikkal xane yamini ci ndeyjoor daan ngeen ñu dikkal lu ñu liggéey rek jox leen ci suñ ndeyjoor bi lu ñu liggéey rek jox leen lu ñu liggéey teg ko seen ndeyjoor yi yéen daal wanu leen woon yàlla su ko defee xaalu ñu ñu toppoon ñooy tontu daal ne balli fi nekk lam takunu yéen de da ngeen a nekkutoon moom ñi ne di way gëm da ngeen a gëmutoon rek waaye ñun daal wa maa kaana nekkutoon lanaa ñeel ñu alaykum ci yéen min sultaanin benn lay waxuñu leen woon ne yowmal qiyaam
buñ taxawee ci kanam yàlla ñooy jël engagement de waxuñu leen ko woon de bal li fi ne ba ne fi daal kuntum nekkoon ngeen xaw man di aw nit tooq yi na bay aji bew da ngeen a bewoon rek bu ko defee nag fa xàq yay alaynaa ci ñun ñoom ñooy wax loolu xawlu rabbinaa waxe suñ boroom jëm waxoon ne inaa naka ñun la daa'iquuna way mosal lañ leen mbugal kon tey dañ leen mosal mbugal ndax fa axwaynaakum réeral nañ leen innaa kunnaa ba ñu nekkee xaawiina di way réer ñoom dañoo réer moo tax ñu réeral leen ku gindeeku rek moo mën a gindi fay noom naka ñoom yow mi sin bis booba mustarikuuna way bokkaale lañu fil azaabi ci mbugal ma borom bi ne innaa naka ñun yàlla kazalika naka noonu nafalu la ñuy faye bil mujrimiina ci ñi nga xam ne ay kàccoor lañ innahum naka ñoom kaanu nekkoon nañ isa xiila ndeem waxeef na lahum ñel leen ne leen laa ilaha amul benn buur buñ mën a jaamu ko jur njëriñ ñàkk jaamu ko mën a jur lool illallahu kudul yàlla buñ leen masaana wax loolu yastakbiruuna dañ daan rëy rëylu wa yaquluuna ñu ngay wax naan a inna la taariku ndax ñun dañuy bàyyi la nga xam ne dañuy bàyyi aalihatina suñu yàlla li shaahirin ngir ab waykat majnuunin boo xam ne ab dof la ndax ñun da ngeen ñuy wax lii rek ñu daal di bàyyi suñu yàlla yi nga xam ne moom la ñu jàppoon suñuy bàyyi jàpp ko ñu koy bàyyi ngi waxi ab waykat mbaa ab dof waxoon naa la ni tudde nañ ko shaahir moo tax ba yàlla ñëwee ca suurtu yaasin waxoon na ko ne ko wa maa allamnaahu shi'ra wa maa yanbaxii lahu in huwa illaa zikrun wa qur'aanun mubiin waaye teewul gis nga rek ñu ngi koy tudde shaahir tudde ko majnuun bal li fi nekk ba ne fi jaa dikk na bil xaq ci dëgg kon wa sadaqa xam nañ ne dëggaloon na al mursaliina ñañ yónni woon innakum naka yéen ñu wax leen ne leen innakum naka yéen la daa'iqu way mos ngeen azaabi mbugal alimi bay aji metti wa maa tujzawna deesut fayee leen illaa maa dud loo xam ne kuntum nekkoon ngeen taxmaluuna daan ko jëf illaa xibaadallahi ndare jaamu yàlla almuxlisina ñooy way sellal kon wax naa la ne la bu yàlla attee wax ja ba noppi dana jël ñi nga xam ne way texe lañ tàbbal leen aljana dana jël way texee di ña tàbbal leen sawara léegi kon ma ngay waxaat nekkiinu way texee ca biir aljana yàlla nañ ko yàlla wërsëgal su noppee mu wax nag nekkiinu way texee di ya ca biir sawara walhiyaas billah moo tax mu ne ilaa ibaadallahi ndare sama jaam almuxlisina ñiy way sellal seenu jaamu ulaayika gaa ñooñu lahum ñel na leen risqun wërsëg maalumun bari buñ xam fa waakihun ay fur wi wax naa la yàlla fu mu tudde aljana dana fa tudd bernde moo tax bernde lu baax la moo tax mu ne fa waakihu ay xeeti fur wi fahum wahum te ñoom mukramoona ñu ñuy teral lañ dafa leen ay daraja fii jannaati nahimin ci ajjana joo xam ne ajjana xéewal la xala sururin ñu nekk ci ay lal mutaqaabiliina ña ngay jàkkaarloo di waxtaan su ko defee nag ñu ngi leen di servi di leen indil ay kaas yoo xam ne ndox ma ca nekk moo dàq ndoxum àddina di leen indil ay kaas yoo xam ne sàngara ba ca nekk moo dàq bu àddina di leen indil ay kaas yoo xam ne def na lem te lem ja moo dàq bu àddina tur rek lañ bokk am na it xeeti soow yu ñu leen di indil ñu di ko naan te moo dàq yu àddina tur rek lañ bokk moo tax borom bi ne yu taafu def na wër alayhim ci ñoom bi kashin ci ay kaas yu fees min mahinin ci ndox moo xam ne baydaa aji weex ladatin boo xam ne bu neex la lishaaribiina ñeel aji naanam laa fi haate nekkul ca naan googa moom sàngara soosa boo koy naan xawlun xel mu yàq amu ca wala hum te dee di leen ñeel yun safoona ñuy màndi xan xaa ca sàngara booba sàngara àddina ku koy naan mën ngaa yàq xel sa xel mën na caa yàqu te di nga màndi yàlla nag nee na sàngara yowmal qiyaam laa fiha nekku ca xawlun yàquta xel wala hum te dee di leen ñeel yun safoona ak màndi xan xaa ca moom waaye waxin ndahum borom bi nee na wërsëgal naa leen ci aljana xaasiraatu tarfi jigéen ju gàtt ab gis jigéen joo xam ne ku sàmm la jigéen joo xam ne bëtam ba du ca xool mbaa xemmem ku dul borom këram moo tax jigéen ju gàtt gis yowmal xiyaam rek nga koy fekk xiinun jigéen ju bëtu lay doon ku am bët jigéen ju am bët yàlla tagg na ko moo tax mu ne xoorul xiini mooy jigéen ju am bët te ñi am bët bu ëllëgee yowmal xiyaamatil akbar buñ jàkkaarloog xoorul ayn ya danañ xam ne ñoom rek ñooy ñi amoon taar moo tax mu nekk annahunna day mel nekk seen bët ya bay du nen la maknuunun boo xam ne buñ nuggal la fa aqbala su ko defee dana jublu baxaduhum ñedd ca way texeya baxdin ala bani ca ñenn yatasaaluuna ñuy waxtaan ña ngay laajante xaala dana am ku wax xaala wax na xaayilun jënn aji wax minhum ca way texeya daal na indi naka man kaana nekkoon na lii di ma ñeel ca àddina xarinun ku lëkkaloo woon ak man àddina day amoon naa fa benn waaye boo xam ne moom day
waaja de daa weddi woon waaja daal daan nañ waxtaan ba ñu nekk àddina yaqul daan na ma wax naan innaka naka yow sama waa ji ne ab jullit nga la minal musaddiqiina ndax dangaa bokk ci ñi dëggal ne isaa mit naa ndax bu ñu dee wakkun naa ba ñu nekk turaaban di suuf wa xisaaman ak yax innaa la madinuuna ndax danañ ñu teg fay ñu suñu jëf nee na dana am ko wax loolu de benn waay dana waxtaan ak xaritam yi nekk àjjana ne waaw man de ba ma nekk àjjana am na ku ma xamoon de koo xam ne dama daan wax naan ma waaye yow ndax dangaa gëm ne bu ñu dee ba nekk ay yax yu funux ba nekkaat suuf ndax dañ ñuy dekkal fay ñu am naa ku ma daan wax loolu de daal di wax xaritam yooyu nekk aljana daal ne waaw nañu dem sawara bu ko defee ma xool sama waajooju ba xam nu mu demee moo tax mu ne xaala wax na hal antum ndax yéen muttalihoona way yërndu ngeen fattalaxa su ko defee ñu yërndu fu ñu yërndu ca biir sawara faraahu ñu daal di gis ngóoram sa fi sawaa'il jahim mu nekk ci biir àjjana ndax moom moo doon weddi bay wax naan innaka la minal musaddiqina iza mitna wa kunna turaban xisaaman inna la madinun su ko defee nag aji texe ji daal di gis waayam ji ci biir sawara xaala mu daal di koy wax moom ki texe dal di ko tallaahi giñ naa ci yàlla ne in kitta xaw tuut la turdina nga alag ma xaw tuuti rek su ma toppoon sa wax ja mën naa bokk ci way alag yi de waaye walaw laa nihmatu rabbi budul ko nag xéewali sama borom la kuntu danaa nekk minal muxdarina bokk ci ñi ñuy teewal afama naxnu moo ndax ñun bi mayti na ñuy aji dee déedéet ñun day tey dee goog ngeen nekk duñ ci nekk illaa mawtatanal ula lu dul suñu dee gu njëkk ga ñu dee woon ca àddina wa ma naxnu déet ñun bi muazzabina ñuy bokk ca ña ñuy mbugal in haza naka loolu nag lahoo moom fawsul xazimu mooy taxe gu màgg gi kon nag li misli haza pour lii xaw nii ci wàqante bii ci la ci nit ki war a xalaate fal yaxmali ba mu jëf alxaamiluun aji jëf kon li misli haza fal yaxmali alxaamiluun lii daal ku ko xool settantal ko yàlla nee na kon yaa ngi àddina fal yaxmali na jëf alxaamiluun aji jëf ji moo tax borom bi subhaanahu wa taala kon atte na diggante bi jël way texe yi dugal aljana jël nag ñi nga xam ne way texee di lañ daldi leen di tabbal sawara walxiyaas billah